ben sa morom nga balu ko mu bal la euleuk yow nga togn ko nga balu ko du non wala ñu muñalante rek te xamne fi aduna la kenn matul yalla da nga mat te yalla mom mo ñuy jappale yalla mo ñuy yebal ñu soppal ko te fokk na ku gis nit be and sey mo nga fekk nga sopp ko nga bëgg ko du deug kon nak ciofel gogou dafa wara gëna mag te yeen ñaar yi da ngeen wara sax ci ciofel gogou de ndax ciofel dafa li nga xamne dañu koy sam dafa melni ngay dox ci yoon dox di dem te ngeen ko son nga dox man na am sa nga fakatalu nga daanu wande terewul lo sonu son nga jog gaddu sa bagage jëm kanam e ba ngay yegg yagg yagg di nga yegg kon nak lolu dañ ci na la bay xel ñu xamne mbir mi lu mu jafé jafé c'est pas impossible wala buñu wéké suñu ngëm ak suñu yaakaar ci yalla rek yalla dinañu taxawu yalla dinañu jappalé wande nénañu ndimbal na ci fekk loxul borom du deug kon nak mu ngone yalla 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 té do bay sa tor kon nak ngay gor gor lu yow tay bo jot ak sa jabar tay bo jot ak sa jëkkeur ah ñen nangu tok waxtaan néna ñu réro amul ñak waxtaan mo am du deug fokk na légu sey yu bari ci lima gis ko bo gisé jafé jafé bari waxtana amul dina ci delu ci ndax dina len ci wadal deglu len mako way yeen jigéenu ay fas portable yi dañu bari légui fo dem bu ñu togué ci négu négu sen bi négu sey am sen salon du ngeen waxtaan wonde ku nekk mu ngi ci portable am le portable bobu dafa di phénomène bi nga xamné man nañu yakal lu bari il y a un évêque belge le cardinal Danils l'ancien archevêque de Bruxelles qui disait cette belle phrase retenez bien la communication empêche la communion la communication empêche la communion manam bo toje ce jëkkeur toge ce jaba do waxtan ak mom nga japp téléphone di wax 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 xena ki ngay waxal mu ngi fele amérique yow ki nga den bokkal dund mu ngi ni sa tok do faalé sa fek ki ngay waxal mu ngi fele fele bi ci mirette donc lolu itam bokk na ci li nga xamne man na gannal ko suñu sey bo joge sa bare pour liguey kay war nga ranger sa portable sa patron war na xamne legui ma ngi ci benen liguey ma ngi ci liguey sama negu sey liguey bi ma don def ci bureau bi wacc na legui ma ngi ci benen liguey kon ñaari yepp am solo wone bi moma gëna soxal sama njabo dama ko wara tabax dina ci delu ci wone liguey bi bëss bo bu joté di nga jël retet waye bo duggé ci sey ah li ñu ñaan yalla moy mu bañu am retet du deug dafa ñu yalla di jël kon nak lolu war nañ ci baye gën te war nañ ko sam bu baax ne bu sey dafa am solo te lolu bu ngeen ko baaxo di def sa sen doomi di ci gis xam ngeen ne xalé du fer xalé lo gis mu wax dafa fu ko tejje dafa fu ko gisé kon nak xalé bu ngeen di gis yeen wajuri ngeen doxale non dañuy yaakaane nonu lañuy seyé ëlëk bu ñu néwé ci nekk ci sey ñuy doxale non kon nak vraiment dama lay ñaan le moins possible utiliser le portable quand on est à la maison c'est le moment de discuter de parler d'échanger comme ñu ngi bokk dafa am solo chacun nak nit di waxtaan ak mom je vous raconter une anecdote là vous allez rire bi may nekk France j'étais au milieu d'un lycée là dama yone ay xalé ci ben école récréation bu joté da ngay gis ñaari xalé ñu jakarlo ñi envoyé wonte ay message dañu di jakarlo ñi envoyé wonte ay message sms man le meilleur mu len tan ci sen portable ngeen waxtan sen bi donc waxtan bo amul leneen lu ko mëna remplacer tu vis la communion avec la personne avec qui tu parles ki ngay waxtan la dañay dund ak mom dafa melni dafa nek sa bir xol wande bo ci reportage mo ngi sang woni ki nga xamne xamoko mu soko gis donc il y a une certaine indifférence alors que ki ngay waxtan vraiment donc ko la lay ci nga fay sa portable man dama ne toujours sama confrère la day buma nekké réunion même pas bi buma oyé ça dina xaar parce que réunion bi may def ni dafa am solo té lu may wo lu may sant xedna buma ci togué ça fék réunion bi jéxu lu soti té bo nous les indispensables à chaque chose son moment donc tay ci mané ki ci réunion damay fay sama portable may fay sama portable topoto sama réunion ba sama réunion jeex urgence bu amé dina ñu ñoo ñu fakk ma ah bu lé ki nga xamné dafa féral té amatu ñu yaaka ci ñom ma bay am ñu wo kenn xamna ñu fi ñuy jaar
ba portable amulon fa la ñu lan jaar dañu jaar fofu ke ciabu kon nak mbir mi non la dene voilà.